حزبين أعشار ما لبثوا أبدا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما وألحقني بالصالحين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وبعد. mbokk jullit, mbokk yi am di jàmm, mbokk benn buum bu ñu yàlla lëkkale te moo di lislaam. tey ñu sant yàlla, julli ci yonentam, di leen nuyu, di ñaan yàlla jàmm, yàlla dolli barke, yàlla dolli yërmande, yàlla dolli mucc ci baat yu matale yi di baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. seen mbokk seen bi jàmm Rawhan Lay moo dellu siwaat ci mbaaxu suñu borom bi ngir ñu fàttali konte ak yéen ci baat yu tedd yooyu ñu junj léegi. et comme niñ ko daan defee ci waxtu yi, seen émission al islam wal hayat fii ci fréquence Teranga 103.2 Saint-Louis du Sénégal, comme naka ñu ko daan defee. et mbokk jullit yi, yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala bàyyi bu mu fi bàyyi lépp tànn ñu nekk ay nit, jar na ñu sant suñu borom. waaye nit ñépp yàlla tànn ñu nekk nag, mu am ci ñoo xam yàlla may na leen bët waaye gisuñu, am ñu yàlla bàyyeeg seen nopp ñuy dégg, am ñu mu ko xañ, am ñu mu bàyyeeg seen làmmiñ, am ñu mu ko xañ, am ñu mu bàyyeeg seen loxo, am ñu mu ko xañ, ba cër jeex doomu aadama. waaye jaar na sax nga sant ko. yàlla bind ñu def ñu nit ba pare boole ñu ci def ñu nekk ay jullit, beneen xéwal ko. loolu rëy la ba tax jullit bu nekk war na saa su nekk muy sant yàlla ci mboolu xéwal yi mu dajale jox na ko. waaw, yonent bi Muhammad alayhi salaatu wassalaam li tax mu gën a yey al awla bil muminin, ndax xéewal yi ñu am te mooy xéewalu lislaam ci yàlla biñ ko jaarale ci loxoom bu mu yegsi ci ñun. kon amal nañ ko njukkal, mooy ñaanal ko yàlla di dolli ci moom ay xéewal ak i mucc rek ay salaatu wassalaam. noonu itam la yàlla bëggee ñu siiwal jàmm ak yërmande ci suñu diggante, boole ko wax di ko jëfe. sànq rek maa ngi junj ci lu mel noonu. yàlla buy wax naan musiba
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها lu neex musiba la lu naqadi musiba la musiba mooy nattu la yàlla nattu ci musiba yi la bokk léeg-léeg nit yàlla dénk ko lu neex fekk lu neex loolu moo koy jural lu naqadi léeg-léeg yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala dénk li loo xam ni nattoo la lu naqadi fekk lu naqati loolu moo lay jural lu neex yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na musiba yi dañuy wëndeelu ci kaw la ñuy wëndeelu tiim ñu moo tax sooy waxal jàmm ndax malayka yi ci kaw ñu ngi lay tiim soo nee jàmm ñu daal di wax amiin soo nee ay ñu daal di wax amiin boo nee bon malayka yi ni amiin nga ni mbaax malayka yi ni amiin te ñoom lu ñu amiin yàlla du ko delloo moo tax nga dégg wala fi naan làmmiñ balaa la làmmiñ balaa la te booy wax li ngay wax ci sa kaw lay xëppwaat moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni wëndeelu boobu balaa yi di wëndeelu ci kaw yow nit yaa koy witt soo koy laal rek muy wadd ci sa kaw moo tax sooy wax ci sa làmmiñ waxal jàmm waxal jàmm ndax jàmm moo la tiim ay moo la tiim saa yoo tuddee ay rek ay wa wàcc na ci sa kaw bu yàgg moo tax nga dégg wala fi naan yéene néeg la boroom moo cay tëj boppam gis nga àdduna baax rek moo fi jig doomu aadama yiw rek moo fi jig doomu aadama sa làmmiñ wi tànk yaa ngi ci wax lu baax rek ngay am sa bët yi tànk yaa ngi ci xool lu baax rek ngay am sa nopp yi tànk yaa ngi ci déglu lu baax rek ngay am sa tànk yi tànk yaa ngi ci dox lu baax rek ngay am sa loxo bi tànk yaa ngi ci jëf lu baax rek ngay am moo tax waa ji ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ko kalame ni ko yow yonent bi man damay rombul sama mbokk jullit ma nuyu ko duma fay yonent bi ni ko ku gën fay na la mooy malayka yi te malayka saa yu la fayee yàlla du delloo ñaan ko da koy nangu moo tax mbokk jullit ñu xoolaat suñu bopp li nga witt rek moom ngay góob li nekk ci yow moom ngay am problème boo am rek yëgal ni ci yow la jóge yëgal ni li ngay jot yaa ko witt yaa ko réclamé te yëguloo ko léeg-léeg nga toog ba yàgg nga rëbb sa doom nga rëbb ko yaa ko réclamé yàlla nga dee malayka yi ni amin
yow de say nga malayka yi ni amin yow de nangam nga xalaat fa gën a ñaaw malayka yi ni amin benn bis benn waay dafa nekk soxnaam jékki-jékki doom di def dara mu ni ko yàlla ne la oto dër xam nga jigéen lu ci bare baat bu ñaaw moom daanaka bu ñuy seetaan télévision wala ñuy déglu lu ñaaw lu ci ëpp moom la ñuy mokkal yàlla na la oto dër jëkkër ji dégg ko mu wax du ñaaw doom ji génn rek oto bi mbëkk ko yaay ji bëgg yuuxu jëkkër ji ni ko bul yuuxu li nga ñaanoon la yàlla nangu man kay man ka li nga ñaanoon la yàlla nangu kon loo bëggul mel bul ko wax bul ca xool bul ca déglu bul ca jublu loo bëggul sa njaboot mel ka bul ca wax bul ca xool bul ca jublu la nga bëgg ñu mel ko loolu nga leen di présenter tout le temps bu yàggee ñu mel noonu xamuloo ni àdduna bi musibay kese la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na balaa doy na ci musiba yi ngay jàkkaar lool doy na ci balaa ñu ni ko lu tax mu ni ko soo gisee dara lu ñaaw benn nga nettali ko ñu bindal la bàkkaaru ku jëw walla nga apprécier ko ñu bindal la bàkkaar bu day naka waa ji li mu jëf ci ay bàkkaar nga ŋàññi ko yàlla ni man dama la koy nattoo ndax li ma ko nattoo ba tax mu def loolu su ma la ko nattoo woon it li ko dal mu dal la mucc anam boo ko nettalee ñu bindal la bàkkaar ku jëw soo ko apprécier ñu bindal la bàkkaar bu day naka bàkkaar bi mu am soo ko ŋàññee yàlla nattoo rek wala mu nattoo ko sa njaboot la hawla wala quwwata illa billah nooy def yonent bi nee na su ngeen gisee nit mu jëf ju teguwul ci yoon ñaanal ki yàlla jéggal ki génne ki ci laa te yow it bul fàtte sa bopp nga ñaanal sa bopp yàlla boo ñu ko nattoo ndax la ka yàlla nattoo suñu ko nattoo woon yow mi itam ak nu mën a mel ak ku mën a doon yàlla subhanahu wa taala su la ko nattoo woon li dal waa ji mu dal la kon adduna lu fi ne adduna jàmm rek moo fi ci nit jàmm rek di wax jàmm di xool jàmm di déglu jàmm di jëf jàmm mi ngi lay wër ci kaw jaww ji li la tiim waaw musiba yi yépp ngi ci kaw taxaw ñépp ngi nekk en position di xaar rek nga tudd leen soo leen di tudd rek ñu wàcc si ñu wàcc di seen moo tax jullit mu war a bàyyi xel ci loolu incha allahu taala ay xam nga ni ñu ngi digbal ay weer wu tedd wu màgg ñu koy wax weeru tabaski incha allah ci lañ jëm incha allahu taala bismillah ñu dégg leen tuuti alquran